Mouhamed Ndiaye salaamaaleykum. waaleykum salaam Alaaji Babacar Fall. tàmbaleeg l'observateur. loolu la ñu koy tàmbalee li mu xëy mooy Cheikh Agibou Soumaré mi nga xamante ne ji kon convoqué nañu ko ca police ñi ñuy convoqué ca police ak ñi ñuy jàpp di leen dugal ci kaso bi ndax jàpp ne dañoo wax baa ñu def lu tegewul ci yoon xeetu doxalin woowee état bi teg yéenekaay bi nee na risque nga ca lu tax mu wax ko moom l'observateur mi ngi koy jàngat l'observateur ñëw na ak ñu nit ci biir bëccëgu 8 mars gi nga xam ne moom lañ doon feete naka démb fu bari na ci xumbel ca lañ ko doon def l'observateur ñëw na ak ñun ci Ligue Nicolas mi am lante ak yoon dañu ko yóbbu ca yoon di ko toppee ak njublang gu toll ci juróom fukki millions Malick Daf mi entraîneur gaynde yey football jamono ji CAN U20 mi ngi ci l'observateur mu ñuy gën a xamale ak moom l'observateur ñëw ak ñun ci gëstu boo xam ne def na ko muy ñi ñuy tàggate deewuñu ni ñu ko dundee mi ngi ci l'observateur am nay témoignage am na ci koo xamante ne ji moom ba ñu ko laxasee ba yóbbu ca morgue bay sangu fa la tisoolee ñu xam ne kon mi ngi ak bakkan mi ngi noyyi ba léegi yooyu yëpp la l'observateur dajale fal indil ñu ko ci xëtam wu njëkk ginnaaw l'observateur dañuy dem ci beneen yéenekaay mu di bés bi le jour Agibou Soumaré mi ñu convoqué ci sûreté urbaine tey ji ak ëllëgam moom la journal bi xëy di laaj maître Nafissatou Diop ci xët mu njëkk direct ci news li tax déggee si su ko jamono ji ci géew politique bi mbirum troisième mandat bi ñuy jaabajonge ci réew mi opposition bu Sénégal loolee lépp moom notaire bi mi ngi ciy wax l'info ñëw ak ñun ci Dior Fall Sow moo njëkk a dégg madame le procureur ci Sénégal moom la ñu yéenekaay bi di xamale Tribune ñëw ak Cheikh Agibou Soumaré mi nga xamante ne ji woolu nañ ko tey ji ci sûreté urbaine yéenekaay bi nee nañu buñ ko defeeree ba mu doon betteel Vox Populi ñëw ak ñun ci Agibou Soumaré ma ñu woolu tey ca sûreté urbaine Source A li mu xëyee mooy fële ca centre régional des œuvres universitaires bu Ibrahima Niass bu Sine Saloum nee na directeur ba jamono ji jóge fa la gën a jege ci toogaat fa la tax bokk na daal ci maire moo xamante ne ji tukkee na ci licenciement ak salaire liggéeykat yamu comp Les Échos xëy ak ñun ci mbir mu doy waar nee na ay consommables médicaux moom la ñu sàcc ci hôpital Fann docteur en pharmacie benn aide magasinier ak benn receleur teg nañu leen ci loxo le mandat li mu ñu xëy di waxtaane mooy justice bi ñu ne dañ leen di sàllawlu ak di xutti seen worma mu ne loolee bu ñu demee tey ba toll ci ana kan moo ko sooke ak ki la faute le quotidien convoqué gi ñu convoqué Cheikh Agibou Soumaré tey ji moom la xëy ñu xamale laaj mu sampoon ca lettre ba mu bindoon moom dana ko dem tontu ji Walf quotidien xëy ak ñun ci Idrissa Seck mi nga xamante ne ji mi ngi natt dooleem noonu la ko bindee Idi pèse ses forces témoin ñëw ak ñun ci Agibou Soumaré mi ñu convoqué fële ca sûreté urbaine tey ji ci yor libération loolee la xëy nee na ñaari interrogation ñaari laaj yu ñuy war a laaj kon premier ministre ba fi woon ci audition bi Macky Sall mi ngi ñaqal Agibou Soumaré enquête moo bind lu ni mel Sud Quotidien moom ñëw ak ñun ci journée mondiale de la femme jafe-jafe yii jigéen ñi am ngir mën na jot ci suuf si souveraineté alimentaire bi ñuy wax mu ne taq na suuf yéenekaay bii di Soleil national nee na ñu njiitu réew mi ngi teg gouvernement bi pression ngir kon njëg yi ñu santaane ci marché bi ñu góorgóorlu ci saytu ko ba ñu koy jaayee ñu ñëw ci laas yéenekaay mi dikk ak ñun ci bëccëg gi nga xamante ne ji kon lu aju ci mbirum suffrage universel wàllu crise démocratie électorale fii ci Sénégal ak mbirum démocratie représentativité crise ci wàllu gouvernance loolee daal la xëyee moom yéenekaay bii nga xamante ne ji moo di las ñu ñëw ci yéenekaay yëngu ci wàllu tàggat yaram ak record mi ñu xamal ne Kalidou Koulibaly Ballo Touré Bouna Sarr ak Sadio ña nga ca quart de finale yu Ligue des champions stade dikk ak ñun ci moom i mbir nee na moom li mu xëy moo di gaynde Sénégal yi wane seen bopp ci football ci déndub Afrique bi nee na ñeenti final diggante 2022 ak léegi ci jamono joo xamante ne ci Sénégal mi ngi wane boppam ci football ci déndub Afrique bi sunu làmb la ñu koy jeexale nee na saa kees la mu bëggoon mooy ñu jëlee ndam li ci Reug Reug jox ko loolee CNG bi defal na ko Alaaji Babacar Fall. jërëjëf Mouhamed ba ci kanam.